taala allahu umruhu wa jalla baqaatuhu. mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi, ginnaaw bu ñu leen nuyoo ñoo ngi leen di siyaar bu baax. nuyoo yooyu ak siyaar yeet lépp ñu koy teg ci kenn ci ñun tey kenn murid yi te kenn du moom ku dul Cheikh Ahmad Bamba Xaadim Rasul muy Cheikh Mouhamadou Mountakha. yàlla na nuyoo bi matale ñëpp. nuyoo boobu ak siyaar yi ak ñaan yeet ñu koy tàmbulee ci lenn ci suñu waajur yi nga xam ne jamono jii ñu nekk ñoo ngi ci yaram ni sutante. ñoo ngi tàmbulee nuyoo boobu ak siyaar yi ak ñaan yi di ñaan sunu borom tabaaraka wa taala mu dimbali ñu moos fëgg seeni bopp wéral seeni cër ban delluwaat ci seenu njaboot nañu melan ànd ak ñoom. ñu koy tàmbulee ci suñu waajur bii ci biir kër gi muy suñu bàyyi sëriñ Abdoulahi Gaye di ci teg sëriñ Mudu Habib Gaye ak mbooleem ñi nga xam ni ñëpp yàlla daa dogal jamono ji seen yaram sutante. kenn ku ci nekk fa nga nekk am nañu yéene moos fekk la fa donte ne sunu tànk yëg si wu faatam siyaar la ñaanal la sunu borom tabaaraka wa taala ndax xam nañ njariñ li nga amal dëkk bi, xam nañ njariñ li nga amal Cheikh Ahmad Bamba Xaadim Rasul, xam na noot njariñ li nga amal lislaam. kon ñoo ngi ñaan suñu ñaan yooyu kenn ku nekk wax ci amiin ngir sunu borom tabaaraka wa taala dogal ko. ginnaaw bu loolu jàllee nag mu mel ni li ñuy bëgg a def xaw na jafe waaye tam yomb na. ndax benn mooy ñu bëgg ñu gàmm wala ñu bëgg ñu defaat maw'isa ñu def maw'isa lu mu ci doon rek mën naa jàppandi ngir bokk yi daje woon yépp li ñu fi def ak li ñu fi wax doy na sëkk te moo di jàng alquran teg ci xadiis yonante bi alayhi salaatu wasalaam teg ci xasida yi sëriñ Bamba yi xaadimu rasulullahi alayhi akbaru ridwanullahi baaxil xadim. ngir moom kat niñ leen ko waxe woon sàng rek léppam ni mu ko waxale boppam kulli mu'jizatun ta'axxarat wa xayru xayraatin du xirat. nee na man day sama lépp kiimtaan la yoo xam ni day ñëw yëg seegul waaye waxtu wu yëg see rek lu ci yëg si rek gàccal la jàll. kooku mooy Cheikh Ahmad Bamba. moom it ngeen doon nekk li fii ay mbiram ragal naa ne la ngeen jeexale lépp lu mu mën di doon kiimtaani sunu borom rek tabaaraka wa taala la. ndax moom li ko waral mooy ba muy wax dane woon sunu borom tabaaraka wa taala sunnil xadiisa wal furuufa kal kitaab. maanaam xadiis yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ak mbooleem ngir yi fi nekk xàjjalewul benn xàjjalewul lenn. nee na sama borom tabaaraka wa taala nang ma ko wattul ñoŋalal ma ko ngëbal ma ko ci sa loxo ba dara du ko mën a yàq comme ni nga def sa téere bu tedd bii di alquraanul kariim. kon kii mooy ku yaata, kii mooy ku matal. kon ku ànd ak moom waratoo tiit waratoo jàq waratoo jaax la la war rek mooy war di góor gën di góor ndax moom ni ko Cheikh Abdou Lahad Mbacké waxe woon moom ba muy taxaw di ñaan amul kenn ko taxawoon ci ginnaawam naa amiin wala bu muy julli amul kenn ko taxawoon ci ginnaawam bu nee sami allahu liman hamidahu nga naa rabbana wa lakal hamdu wala leneen. waaye teewul lépp da koo def ci ngor, def ko ci jom, def ko ci fulla, def ko ci fay. dem ba ñëw wax mboolem ñi ko wëral ni leen dem naa ba ñëw saalituma yokkatuma defuma lu ma kenn di jame ba lislaam di ma ci jam. kenn itam koo xam ni ba àdduna sosoo ba bi ko Cheikh Ahmad Bamba di def mus ngaa def li mu def. ñu dale ko ci Seydina Aadama ba ci képp nitug yàlla koo mën a xam wala wàlliyu yàlla woo mën a xam natt bu ko sunu borom musa teg rek teg na ko Cheikh Ahmad Bamba Xaadim Rasuul ci juróom-ñaari at juróom-ñaari weer juróom-ñaari saa. te loola moom taxul woon mu def ko muy dara lu dul may lépp nit ñi rek a tax. ndax lan moom wax na ni sababu xaybatiya an allaha araada an anaaliya minhu ljaaha wa an akuna saafian li xawmi wa an akuna xaadiman fi dawli. moo tax mu ni bi muy demee ci tukki bi ak bi mu ñibbu siwaatee xàmmewute dara lu dul may xam ni moom nam nekke woon jaamu sunu borom tabaaraka wa taala daa gën a yokku rek waaye dara wàññeeku ci. tax sababu xaybatiya
dara waralu ko lu dul may jóge gii ma jóge fii ñu dàq ma wala ñu génne ma wala ma dem tukki fàddu sama njaboot dem dellu siwaat yàlla yokk sama daraja képp la ci nar ak bu ëllëgee ma wattu ñi nga xam ma ramm ñi nga xam ne ñoo ànd ak man sababu xaybati an allaha arada an anaale minhul jaaha wa an akuna saafian li xaw mi wa an akuna xaadiman fii daw bi loolu nag mooy li gën a yéeme ci yéemekaay ndax koo xam ni fekkante woo ak moom jamono bokku leen xarnu bu ngeen nekk muy téeméeri at yu ngeen nekk wala miilaa yoo xam ne nekk ngeen ko ba pare fu ñuy tuddee ab liggéeyaa kono muy mbindaanam wala leneen yow la ñuy jëkk a bind doog a bind keneen loolu Cheikh Ahmad Bamba dong la ko yàlla may ci jamono ndax moom da doon ñaan mel ni Anas ibnu Malik waj'al maqaami maqaamal murtada anasin fii xidmatin wa taatin waj'al nii ka xasan ndax nee naan Anas ibnu Malik képp la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam musul wax ni ko ci loo def ba noppi mu ne ko lu tax nga def nangam wala nangam nga ko waroon a defee wala yu mel noonu moo tax fu ñuy tuddee xaadimu rasul dañ daa wax ne Anas ibnu Malik ba yàgg mu ni surtout misla Anas yi mel naa ni Anas ibnu Malik ba yàgg mu ne jaawasu Anas man romb naa koy wéy kenn man romb naa koy wéy jaawasu Anas loolu nag li ko ko may mooy fa xay suma taqaf ilaahukal ahad yu xawifuka naasi li xaw fi kahu kullul ahad waxtu woo ragalee ki la bind rek lépp lu yàlla bind loola daf lay ragal te lu yàlla bindul amul lu yàlla bindul rek am moom képp moo fi nekk ndax su fekkante wan ne du loolu wala wóolowul yàlla noonu wala wóolowul yonente bi alayhi salaatu wasalaam noonu li mu def du ko def fi mu dem du fa dem tey dara du ko ca toog ndax na ngeen xam ni ñu koy waxee bureau ba ca Ndar du Serigne Touba doo nga fi nekkal la ko def numéro 4 du ñoom ñoo ko def numéro 4 moom moo def bopp numéro 4 ndax su doonte ni fekkante nan fa ñan doon woo su doonte ni fekkante wuñu fa coow la lu dul jeex ci àdduna fekkante nan fa fekkante wuñu fa waaye ba ñu woowee kenn ni ko da ngay weddi yàlla weddi yonent bi wax ni alxuraan ay gént la waaye du lu wér ñoom ñëpp dañoo bañ bu leen defee ne dañoo nangu rek ñoom ñëpp ñu rey ñaar ba ñett moom moo waxal boppam ni teg leen ma ci bu leen ci teg keneen teg leen ma ci loola war a Mourou Mbacke numéro 4 lépp ñu def loo ko ko mu ni leen du ma signé tey du ma signé ëllëg yàllaa fi nekk yonent bi alayhi salaatu wasalaam mooy ndawam alxuraan képp mooy dëgg leneen lu dëgg te la taxan mu ne teg leen ma ci ndax xamal na ne buñ ko ci tegee duñ ci teg keneen foofa la atte waya ñu ne kii mooy ki doon seet ndax dëgër bopp gi ñu waxal lépp ci moom gis nañ lii moo waral lan doon woote ñu yemale ko Cheikh Ahmad Bamba juróomeelu ni juróom benneelu te juróom ñaar fukk ak juróom ci ay nit lañ woowoon loolo bind na ko mu leer naññi ci wakaana xaqan boo demee da ngay fekk mu ni akramani bi xul huwallahu ahad rabbi walam yakun lahu kufuwan ahad yàllaa ma terale xul huwallahu ahad joojee ma sañe woon ci biro ko ca Ndar kon kuy wax signé na ko ak signé wu ko da ngaa jàngul mbindum sëriñ akramani bi xul huwallahu ahad rabbi walam yakun lahu kufuwan ahad yàllaa ma terale xul huwallahu ahad joojee nga xam ne moom laa signé woon waxaat ne dafaani bi afdalil imaani yàllaa ma terale tam ci gëm yàlla goo xam ni gëm naa ko te boolewuma ko ak dara teraanga joo xam ni àdduna ak àllaaxira dootul fay moo xit ni karramani fii mawlihi wa baladi mukarriman bil amni safa xaladi yàllaa ma teral ci sama dëkk bii di Touba yàllaa ma teral ci sama réew mi yàllaa ma teral ci àdduna ji nga xam ne moo ma ko rafaatal ikraman kafa kulli wa durri wa faydi kafa
teraanga joo xam ni dootul fay àdduna dootul fay àllaaxira moom itam moo waxal boppam ni lam yanhuni sajrun wala wahidu wa humri ila jinaani maanaam loolee ma leen doon wax ci Anas ibnu Malik moo wax ni lam yanhuni sajrun maanaam jaaj wala lu tax nga def wala boo yëga def wala nii nee na musul dox sama diggante ak yonente bi alayhi salaatu wasalaam lam yanhuni sajrun wala wahidu wa humri ila jinaani nee na ne sama dund ba kere yow mal xiyaam day mel ni Tabaski tam xaar te xoolal li mu daj ku daj li mu daj nekk ci li mu nekk ba noppi ni bis bu nekk xiit la ci ma kon ñun nan lan war a daa dem ba dara sabatul ci moom lenn lu dul yàlla ak yonent bi kese moo tax mu ni lu dul yàlla du rasulullah man du ma fa te ku ànd ak ma du fa lii mooy ngor mooy jom mooy ak taalu suñuy waxit nag sëriñ bi moom ni ma leen ko waxe woon rek waxul ngir boppam waxul ngir njabootam waxul leneen ñooñu moom da leen a jël jaay leen dugale ko ci bëgg yàlla ak yonent bi képp waaw da koo jël taalube yi ak njabootam ak lépp doxale ko digganteem ak bindee bi sunu borom tabaaraka wa taala ndax moo wax ni mahabbatiyal muxtaar sayidina xubbil maxaaniya wal ahlina wal walaba looloo taxan mu woo sëñ Mudu Mustafaa mu teew mu woo sëriñ Fàllu mu teew maam Ceerno teew sëriñ Mbàkke bu sa teew sëriñ Mulaay bu sa teew ak ñeneen mu ni leen aw ma doom aw ma rak aw ma ndijaay aw ma jàppaat li fi nekk day jaay ku ko jënd am ci ku ko jëndul doo ci li koy maye kaw mooy ak njébbal képp koo gis mu am dara ci Serigne Touba mooy ka ko nangoo jox boppam ci jébbalu ndax moom léppam jox na ko Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam kon ku nangu rek jox ko sa bopp ñëpp jaabi sunu borom tabaaraka wa taala lan ñëpp liggéeyaa kon yonent bi alayhi salaatu wa salaam la waaye bu ëllëgee ci tur wanu yu yoo moo di Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul alquran li muy bari soo demee yow ma yu du jeex yow ma yu du jeex yow ma yu du jeex waaye yow ma nadduhoo kullu insaanin bi imaamihi magati bis ba nga xam ne duñ woo ni ana diw moo taalaka mi nga xam ne moo sàccan alali diw ak diw ak diw ana sàcc yi la ñuy wax mbooleem ko def sàcc yaay taxaw ne maa ngi kenn du des ana jaamukat yàlla yi mbooleem jaamukat yàlla yépp ay taxaw ne ñoo ngi nii kenn du des ku bëgg a des sax saw làmmiñ jóg sa loxoy jóg sa nangamay jóg yow mën a takallamul alsunu wal aydi wal afkaar maanaam la nga doon xalaat sax si yow mi fi amee day jóg taxaw di wax xalaat la nga doon def képp day jóg taxaw di wax kon loolu nekk na loo xam ni ànd ak ku ñuy rus képp la jox la kon yàlla na yàlla boole ak yonent bi alayhi salaatu wa salaam yàlla na boole ak Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul amiin waay amiin waay looloo nag li ñu koy may mooy wane leen lii ñu nekk ñu gën a góorgóorlu rek te gën a soññee suñ ko defee duñ ko rëcc tey duñ ko rëcc ndax sart ya Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul waxat ne mooy tax a nekk murit ñoo ko te moo di tuubaa li abdin da ngay nekk jaamu yàlla moom l'essentiellement da ngay nekk jaamu yàlla mënoo nekk am murit te nekkoo jaamu yàlla loolu moom la ko ñëpp xam murit bi da ngay nam mu jëm ci yàlla doo nam mu jëm leneen loolu nag mooy murit dara moomu la lu dul yàlla moomoo dara la lu dul yàlla saada ngay dëggal nag boole doo geestu dara boo geestu dara lu la damaa toog Serigne Mourou Aminta Fall xalifa général de Baye Fall yal na yàlla yokk ay leeram ñu liggéey xel kom ba nopp mu ni képp koy wax tànkam yu noot maanaam tànkam yu dëng dalaa jiitu waaye boo ko jiitu woon doon loolu la joxe moom tegtal muy lu leer la ni koy wax tànkam yu dëng rek dalaa jiitu waaye boo ko jiitu woon doon moom loolu la wax l'essentiellement bari naa loo xam ne nit daana ko wax ba mu yegg ci
maam Cheikh Ibrahima Fall lamp baadu bi bi wallaahi mu wax neexal na yowmal xiyaam di tey ak a neexal yowmal xiyaam di tey waaw nee na ak a neexal yowmal xiyaam di tey bu boobaa kenn ku nekk xam kala moom foofu la nattaan ay biram tey Cheikh Ahmad Bamba ci lu leer nañ wax na ni su yowmal xiyaamee sama loxo bu tuut bii li muy ndaw ndaw ku ma seddul doo sedd li muy ndaw ndaw ku ma seddul doo sedd te loolu ku ci am looy werante laajal sëñ Cheikh Massamba Diarra Mbaye ci ni may waxe nañu nag ñiy dégg nañ ñu baal baax nekkul woon lu may as ngéwal wala géwal ba gën a géwale tagg woy fecc ak yu mel noonu képp moo doon a liggéeyam ba yàlla boole ko ak Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasuul laata muy faatu gis na waa ahlul janna muy xoorul ay ni ya nga xam ne ñoo nekk ajjana di ko teeru di ko fóotal di ko defal lépp wan ko ni ko suba dañuy am gan goo xam ne Cheikh Samba Diarra Mbaye la tudd taalibu Xaadimu Rasuul Cheikh Ahmad Bamba mu santaane ni bu subaa nañu buub kër gi ba mu set lu fiy mbànd muy ndaa nañ ko root ba mu fees lépp luy xeewal te nit man ko indi na ko indi ñu xeewloo mu wax ni ku fàdduwul man fàddu naa ku sedduwul man seddu naa man weesu naa xanaa danaa kama gisee la ma ta gis nee na moom amatul lu muy werante ni Cheikh Ahmad Bamba mii mooy mbër ma du keneen ku dem ba jàkkaarloo ko warul ay ni ya nga xam ni kenn ku ne da ngay ñaan su yowmal xiyaamee yàlla boole la nga bokk ci ñoo ne boo dee jigéen da ngay ñaan soo dee góor yàlla may la ci ñooñu soo dee góor moom moo dem ba jàkkaarloog ñoom moo tax mu wax ne ku fàdduwul man fàddu naa man xam naa ne damay faatu man Cheikh Samba Diarra Mbaye ku sedduwul ci Cheikh Ahmad Bamba man seddu naa ci ndax lii ma gis ki ma gisee la ma ta gis dolli te ni am kilifaay li am solo soo ko amee am nga solo ku ko amul amoo solo ku wéeruwul yomba bu wax ko ni ko yow rek yaa ma dub sëriñ man yaa ma doy ab sëriñ kenn doyatuma ab sëriñ ku dul yow rek yaa fi def sëriñ wax ko ni ko sa taaru bi ak ku man di doon ku faatu yaa fay jëkk a teew suñu jullee nga teew fa teew suñuy rom nga ànd ak ñoom du teew ñu dem nga des tontu lay lii nee na Cheikh Ahmad Bamba képp a ko moom moo ko man ku faatu yaa fay jëkk a teew bala ñu koy wax kenn Cheikh Ahmad Bamba teew si ba noppi suñuy jullee nga di fa teew ñuy rob nga ànd ak ñoom di teew ñu dem nga des tontu lay kon nañ gën a góorgóorluwaat bu baax gën a bëggantewaat bu baax yàlla nee na jaam ñi fii ñoo ngi bëggante seen diggante di soppante ma nekk ci seen biir ku yàlla nekk sa biir lu desati dara nañ gën a soppante nañ gën a bëggante nañ gën a wóoluwante nañ gën a dimbalante inna allaha fi awni al abdi ma daama al abdu fi awni axihi yàllaa ngi ci taxaw ngir dimbali ab jaamam fii jaam baa ngi dimbali mbokkam nañ gën a dimbalante nañ gën a jàppante nañ gën a wóolonte nañ gën a yërëmante nañ gën a respectante surtout maa ndaw ñi cër ba ñu war a jox mag ñi nañ leen ko gën a jox mag ñi nañ gën a yërëm ndaw ñi Cheikh Ahmad Bamba nee na tey xadiisa ko jëkk a wax yërmaande yàlla du deñ di wàcc di jóge ci kaw asamaan di tuuru ci suuf fii ndaw ñaa ngi respecté mag ñi mag ñaa ngi yërëm ndaw tey masalul mu'min lil mu'min ka masali jasadin waahid misaalum nit ak nit daa mel ni wenn yaram woo xam ni su siburu ñëwee kenn mënu la ni fi ay metti foo laal ñu ne la mooy metti rek foo laal ñu ne la mooy metti mu misaalaat ni misaalum nit ak nit dañoo war a mel ni ay birig soo bëggee tabax miir bii tàmbulee woo ci suuf jëm ci kaw du mus a taxaw mënoo koo taxawal ci jaww ji mënoo koo taxawal fenn tey loo gis ci àdduna nit a ko fi indi nit koo gis ci àdduna sunu borom tabaraka wa taala ko fi indi nañuy fàttaliku bu baax xéewali sunu borom tabaraka wa taala
suñ ko dee fàttali ko mooy sant yàlla te fii ñuy sant yàlla yàlla di yokk xéewal bi nee na su fekkante woon ni nit ñi dañoo gëm te wóolu te sant maanaam damay def xéewal yi nga xam ne moom laa leen di sottil mu mel ne garab gu taxaw car yi di buubu ci suuf lu waay soxla rek day wét ba doyal dem toog fi mu ne nii nit ñi kër-këree di wut loo lekk ak loo naan ak lépp ñàkk sant yàlla gi rek a des ñàkk wóolu yàlla gi ak ñàkk a toppatoo sunu borom tabaraka wa taala àjjana ja nga xam ne su ñëwee lenn képp fa des mooy wóolu borom bi tabaraka wa taala ndax xaqul yaqin foofu lay amee dëgg-dëgg amatul dara looy gis amatul dara looy daj amatul dara looy def nen lu dul sa borom tabaraka wa taala tibb di lekk sax doo ko def loo soxla rek sa biir day fees del te na nga doon yëgee bànneex muy neex lu ko raw nga yëg loo soxla rek noo ci doon yëgee boo koy lekk ci àdduna lu ko fukk ca nga yëg te sa biir day daal di fees del kon loolu mooy xéewali sunu borom tabaraka wa taala yàlla na nu ci dajale yàlla muñ ko mooy yàlla muñ ko mooy ci àdduna yàlla muñ ko mooy ci àllaaxira lépp loo xam ne yàlla dig na ko ab jaam su ëllëgee ci loo xam ne xéewal la wala muy barke wala muy yërmaande yàlla nañ ca bokk اللهم اغفر المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك سميع مجيب الدعوات اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت التواب الرحيم وتب علينا إنك أنت السميع العليم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم اغفر وارحم واستر واجبر واهد وعافي واعف عنهم إنك لا تفلح الميعاد اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات وتقضي لنا بها جميع حاجات وتطهرنا بها من جميع سيئات وترفع عندك أحلى درجات وتبلغنا بها أقصى الخيرات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات والطف بنا وخونا وكن لنا وهب لنا حسن الختام ربنا وصلي على النبي وسلم واقضي بحاجات كل مسلم بارك شيخ الخديم